léegi san mardi si guddi ma romb ko mu naan doomi biir la ngeen doon caga yi ñu songo histoire ñu xee ñu àttañ ñu bàyyi ma ñëw si kër gi toog ba reer ba pare léegi ma reeree ba pare noonu ma war a fóot ma waroon a fóot mercredi paan bi may xoojee ndox paan bi may xoojee yére am ndox ma génn di ko këpp di ma sa génnoon di këpp ndox mi bay waaye dugg si kër gi mu daw bett ma ak xottu bu tee ñu àttañ ñu noonu après ma bàyyi ñu dugg si kër gi ma reer ba pare fekk dama waroon fóot mercredi bi paan bi ma doon xoojee yére am ndox ma génn di ko tuur ma turee bay dugg daal mu daw bett ma xottu bu tee moo ngi daw di ñëw mais dama yaakaar day romb naka te si man la jën sama kanam ma aj sama loxo bi rek mu jàmm xottu butéel bi daw dugg kër gi ñu jàkkaarloo kaa bi daal noonu la demee léegi ma dem police déposé police ñëw fa di ko jël si ay mbokkaan dem rawale ko. léegi nga ne yow sa jëkkër da ngeen am problème. da ngeen am problème non avant lii nii du su genre affaire yi mais bu ma ko fekkee sama néeg am na ku jigéen ki fase na ma may na ma sama baat. may na ma sa baat maa ngi ñaan baat fekk fu mu toog jox ko ay juróomam. ndax ñi ma ko kalaamee ay mbokkaam yëpp dañ ne na ma fase ndax sëy jarul lii ndax man li ma dund sëy boobu ba tey maa ngi def te moom maa ngi def effort te moom deful benn effort 9 ans de mariage dañ am moom am nañ si ñaari doom dama naay liggéey damay liggéey weeru dee may fay néeg bi samay doom bi ñu commencé jàng dërëm ma mos see dem te ma toog du muñ tey mu ñëw def ma lii. maanaam ma comprendre bi ngeen nekkee ba tey moom amul la njëriñ. amaloo ma njëriñ. d'accord léegi ci loolu nag ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi moom fan la dëkkee ci koñ. sama koñ fii benn kër ñu séparé. fan la doon sëy. man dama luyee woon ndax sama jëkkër mais buñu doon xëy. sama kër yaay laay indusé bu guddee ma dem tëddi. fan nga luyee woon. kër gi jëloon ñi. ci kër gi. léegi xale bu jigéen bi moom lan la dëkkee. verre bu mu doon mandé verre bi ñu doon naanee sàngara moom la tëj dëggee ma ko. léegi moom sànq maa ngi dégg ci say wax nga ne sa biir néeg mandikat yëpp fa la ñu nekkee. bi ma ñibbisee fii moom si la bokk. moom loolu la ko daan def avant. doroon mandi mais bi ma nekkee sama néeg kenn daa fa fréquenté mais temps bi 1 mois dañ feeñee du róobi waa kër gi te kër gi këroon localité la. avant seen mariage loolu tamit dafa am. waaw dañuy sama néeg la ko daan defee daaw génne comme nii mais depuis moo amoon moom problème toog si kër gi lay def loolu sama néeg. moom daan def li nga xam ne moom ay ñaawteef di soit di la dóor wala di la génn sekk non dañu ma. moom laa moom ci jëm. sama jëkkër waaw dañu daan xeex ma moom. d'accord li nga xam léegi sa ex mari bi moom li nga xam ne yéeg na li di mel moom lu mu doxalee dafa ànd ak moom. ànd ak xale bu jigéen. waaw sama doom bàjjen bi génne di dem police mu dagaale ko ak bas de fer moom sama jëkkër. nga day dóor kooku. nga day dóor sa doom bàjjen bi. léegi li nga xam ne nag ñëw nga police ñëw na fi. ñëw na fi fekk ay mbokkaam rawle ko. fekk ay mbokkaam rawle ñoom après bi ñu ñëwee ñoom amul kenn koo xam ne jël nañ ko seen kër. non non ndax loolu après biñ police ñëwee ba dem la information yi doo ko feeñ. keneen ñoom moom nekk fi. moom ku jigéen ki rawla nañ ko dem na nekk fi. ñoom xamoo leen fan la nekk. xamuñu fi ñu nekk am na benn gaañ bu ñëw fi nee na dem si guddi ñoo ngi ko solo yëre ñuul si kër gi la finaan. ci kër gi fii nii la fanaan. la finaan bu xëyee fajar mu dem. léegi bi ngeen yëgee loolu est-ce que. commandant bi envoyé naa ko audio mais tontu ko ko. mais foogoon ne dem police wala nga doon dem moo gën a yomb. ma dem. woo police. police ñoom démb ba ma fa demee commandant bi dama jox numéro ne bu ma ko fa gisee ma woo ko ndax tey weekend la gars yi dañuy dem weekend mais leen day gën a wóor. d'accord ci loolu nag li nga xam ne moom mooy sa famille ñoom ñoo leen doxalee. sama famille nañu dox ndax ñoom dañu ma doon muñ loo ndax dañoo dem ba sës muñ nañ ne ba sonn dañoo dem ba sës léegi bi affaire bi amee ñoom ñu sama famille waxuñu mais ñee ñu si dugg moo tax ñoom ñu dugg si. ñoom ñoo fi dugg moo tax ñoom ñoo dugg. waaw léegi bi nga xam ne ñaawteef bi am na léegi après est-ce que sa famille ñoom amul kenn koo xam ne dem na ko pour riposter wala attaquer xale bu jigéen bi. non non amul. amul ndax sama yaay moo doon xataraay dafa fekk sax feebar sama yaay ba tey ji def feebar. mais xale bu moo doon jigéen xataraay ak jigéen du dara sama dara ñoo bokk dëkk. temps yi passé la fi ñëw fekk dafa am bi papaam gaañoo dafa demoon Mbuur toog fa léegi mu ñëw fi mu ne amul ay yére mu ebbi sans batan mu toog taal na li ka neex dem ñaka la temps bi ma toog fii yëpp bi muy ñëw fii yëpp moom sama néeg lay finance sama jëkkër. léegi moom fan la xam ne sa jëkkër yaa ko présenté. non sama jëkkër fii lay fréquenté fii la dëkk kipp bari ñi gi la dëkk. ah bari na li ma bëggoon moom yomb na leen kese la mooy justice def liggéeyam fu mu mënta nekk ñu jàppal ma ko wala bu ñu koy gisulee ñu jël ay mbokkaam yóbbu ndax moom fu mu nekk ay mbokkaam xam nañ ko. léegi est-ce que après boobu police ñoom ñëw nañ ba ci yow pour wut yeneen information ci moom. non police yéen man heure bi maa ngi foofu ba 3 heures. yaa ngi woon police. bon bi police yónnee commandant bi mu yónnee fa la ma fekk. léegi bi ñu ñëwee ñu mu ebal bi ñu ñëwee dañ ne new fi léegi ñooñu ñëw même pas 3 minutes ñu oote ñu ne jixeer ñëw na. police ñëwaat fi fekk bi mu ñëwee naka tey doomi bàjjina mi rawal nañ ak keneen beneen xale bu góor. léegi mbir mi nga ne mercredi la. mardi si guddi mardi si guddi. ba yan heure exactement. ay 22 heures jàpp 23 heures. 22 heures ok d'accord.
léegi ci loolu nag est-ce que sa famille ñoom tamit dem nañ fi nga xam ne moom mooy soit ñoom ñu dem ko wëri ñoom tamit. wëri femme bi. waaw wëri femme bi. démb dañu ko indoo wëri. da ngeen ko indi ci biir Bargny. fii si kii fu muy fréquenté yëpp. moom amul beneen village boo xam ne mooy village natal. non Guéréo la am. Guéréo. est-ce que jéem ngeen faa dem pour xool. non demaguñ fa. est-ce que information boobu tamit jox ngeen ko waa police. non joxaguñ leen ko. mais est-ce que foogoo leen tamit il faut ngeen jox leen ko pour ñoom. moom jigéen si dëkk bi ay mbokkaam gën a moo ngi si dëkk bi. mais xam nga mën na fi fanaan tey bu subaa ci fajar moom mu génn dem feneen. amul fréquentation man li ma xam. Guéréo ak Bargny fii dafa am ñuy fréquenté si kaw. léegi dem ngeen fa. foofu eggaguñ fa. léegi maanaam bu ma ayca mbokk yi yaakaar naa dégg ngeen un peu ci li nga xamante ni moom moo xew moom femme bi moom maanaam borom këram day màndi te ensuite borom këram rusul sax andi ay jigéen ci biir néegam di sekk ak ñoom foofu ndax dégg ngeen li wax ne dafa bett borom këram di sekk ak jigéen moo tax sax mu ñaan baat ñoom ñaar tas nañu. waaye problème moo di ka mu bettaloon ci borom këram di sëy ak moom kooku moo ko daal di jam butéel waaw kooku daf ko maanaam ginnaaw jam ko butéel moom nag bu ngeen gisoon loxo bi maara di taali mais xam naa sax kaa mi jeexagul ndax am na ñoom itam fekke nañ ko ñeen bàyyi ak ñoom ngeen déglu suñu yaay ji ci la bokk teewlu leen ko. may teel a tëdd. léegi bi ma tëddee sama doom bi yee ma mu dégg coow li sama doom bi yee ma ne ma jógal jam nañu Ndeye Khady ma ne ko jam mu ne waaw ma génn fekk kër gi fees ak deret mu taxaw ma ne lii lan la mu ne ma jaxeer moo ma jam ana jaxeer mu ne mu ngi ñëw fenn seen kër ma dem seen kër si guddi gi ànd ak yaayam ñu dem fekk ñu tëj buntu kër gi ñu wàññeekuwaat ñëw si kër gi waaw léegi bi ñu ñëwee si kër gi ñu jël kii yóbbu ko camp ba waa camp bi ne directement Youssou Mbargane ñu yóbbu ko Youssou Mbargane fa la ñu nekk ba 5 heures du matin ñu doog pare ñu doog ka indi waaw. léegi ci noonu ngeen woowee police. waaw man si guddi gi ndax moog yaayam ma àndoon ak sama frère dem Youssou Mbargane man ma resté si kër gi parce que mënuma dem bàyyi fa xale yi kese ma dem police si guddi gi bi ma demee police ma expliqué leen wan leen photo bi waa ji ne ma léegi da ngay dem ba demain matin nga def plainte boole ci certificat médical bi boole ci photo kii bi ngeen indi ko ma ne ko bon mu ne waaw ma ne ko blessure bu demee nii mais kii bu dawee nag mu ne ma demal nga def li ma la wax man aussi discuter ma ak ñoom ma ñëw bi ma ñëwee le lendemain matin ma xëy bind plainte bi fekk ñi indi nañ certificat médical bi mu boole ko ak moom ak photo bi dem déposer ko police léegi bi ma ko déposer police nag parce que après midi bi sama doom bi génn di dem léegi jëkkëru Ndeye Khady bi woon attaqué ko yor barre de fer Saliou Faye waaw attaqué ko yor barre de fer léegi bu mu yoree barre de fer bi fekk sama doomu sœur bi mu ngi topp ci gannaawam moom gisu ko moom mu ngi jiitu di dem kii nga koy yoot ak barre de fer sama doomu sœur bi noonu la dawee jël barre de fer bi ci moom après ñu histoire koñ bi yëpp génn ma ne leen comme que yëf yi mu ngi ci loxo yoon jarul xuloo jarul xeex nañ toog xaar yoon def liggéeyam ñu retourné ñëw ci kër gi toog xam nga ñu naan bu ngeen di xeexee leen seen buntu kër bu leen xeexee fii ma ne leen xeex amu fi te xeex bi fi am nii mu ni am ne ko yéen a ko provoqué te si digg mbedd bi la fii mbedd buur la dugguñu kër waaw. léegi bi nga xam ne loolu yëpp am na. xale bu jigéen bi kii nee na moom ñëw na fi gis na ko. waaw xamante ngeen bu baax a baax a baax. moom ban genre nit la boo ko mën a décrire. ni ma ko mën a décrire daal mooy genre nit boo xam ne bii daal bëggul dara sàngara rek butéel bi chaque jour que jëfee mu ngi màndi amul benn jour bu muy jëlal foo ko gis mu ngi màndi góor ñi lay toogal jënd butéelu sàngaraam di naan bu màndee nekk ci koñ bi di wax ay conneries xam nga waaye ñun yooyu muy def noonu ñun suñu yoon nekku ci waaw masuñu ko kii dara au contraire moom bi mu ëmbee ma ne ko ku la ëmbal mu ne ma xaw ma ko man maa ko jël en charge xale bu jigéen bi ku la ëmbal mu ne xaw ma ko man maa ko jël yóbbu ko hôpital Géej Tëngéej bi ma demee yóbbu ko foofu boole ko ak maîtresse sage-femme bi madame Diagne kooku visite ko ñu defal ko analyse jox ko carnet jox ko ay ko garab jox ko yëpp di ko suivre fayul dërëm
fayuma ko assistance sociale bi moom moo ko jël en charge waaw. léegi xale bu jigéen moom intervalle ban intervalle d'âge la am. moom 96 la judd. 96 waaw. kon moom maanaam du mag moom du xale tamit. waaw du xale du mag waaw. léegi moom tamit bi ngeen moom comme nu muy ñëwee. di fréquenté kër gi. léegi est-ce que bi ngeen gisee loolu noonu arrêté nee ngeen ko moom mu wàññi fa ay tànkam parce que instant bi ak nañ ko décrire. moo dafa mel ni ku indice la. waaw ku indice la mais comme dugg ci kër gi. draaye déconné génn dem. ma ne ko danga màndi demal nga non comme tooñ nii daal génn dem. ma ne ko demal nga tëddi nga nalaw mu ne waaw war naa nalaw de démb ba léegi nalawuma man ko demal nga nalaw yi mu dem ba jour biñ koy fekk ak jëkkëru kii ci benn lal waaw bañ ko yërëmoon yaatal ko ci kër gi di ko jàppale te yàlla tax ba kii di dem di jëli ay bagage am fekk jëkkëram tëj buntu bi mu oo borom kër gi ñu dajji palanteer bi ñu fekk jëkkëram ci kawam borom kër gi ne moom la génn këram ndax lu yow ko woon kii la luye Ndeye Khady la luye ndax Ndeye Khady fépp fu mu mës a luye Ndeye Khady joxe caution mooy fay weer waaw Ndeye Khady yoon njàng doomam moo leen di solal moom ba mu takkee Ndeye Khady ba léegi am ak moom ñaari doom ba tey ji may wax ak yow chaque jour añam day dem te mësul joxe ñaar dërëm ci kër gi. affaire bi avant muy xew arrêté nañ ko parce que Ndeye Khady am na fi 1 mois ci kër gi am problème ak moom. mbokk yi yaakaar naa dégg ngeen xam ngeen ni lii moom dara gënu ko metti ci góor goo xamante ni daanaka yow dañ la may soxna de 1 nga waroon joxe dépense joxe woo nga waroon fay location fayoo extra mais yow sa jabar mayoo ko jàmm mayoo ko salaam say ñàngu doom sax doo ko fay nga tourné encore dem di am beneen jigéen booy sekkal ba kooku encore ñëw am benn ñàkk fayda gu ma sëkk naan day dem sa jabar ba gis ngeen itam fi kaa bi mujj ba tey itam mbokk yi kaa bi jeexagul dañu leen di bàyyi itam keneen koo xamante ni maanaam mun naa xam ne mag la ci xale bu jigéen bi da ngeen di déglu moom itam sax dañ ko maanaam moom xaw tuut itam sax moom am ci ndog-ndog ndax moom tamit dañ ko naroon jam déglu leen li muy wax. cigarette waaw day mandi daal waaw même keroog fin bi bu mu koy def dafa mandi waaw dafa mandi bitel waaw dafa mandi waaw. waaw il paraît sax butéel bi mu doon naane la toj gaañ ko si waaw gaañ ko si. non Ndeye Khady moom bi mu juddoo ba léegi c'est la première fois waaw bi mu juddoo ba léegi moom yaayam di nitu histoire waaw papaam di nitu histoire papaam biñ ko waxee cas bi sax biñ ko wane vidéo bi da doon jooy waaw papaam dafa émotionnel quoi moom vraiment waaw du ñu famille histoire waaw du ñu famille histoire. waaw ñoom kenn xamul leen histoire actuellement ni sax yaay mu ngi si biir néeg bi même li ñuy def nii sax xam naa ne bu sañoon waaw kenn du ko def moom nitu jàmm la daal waaw. man li may jëkk a wax mooy ñun dañu war a am police waaw gannaaw raay dafa war a am police parce que gannaaw raay moo ëpp Bargny te police bu Bargny mu ngi def liggéeyam mais amuñu ay moyens amuñu effectif dañu war a am ay moyens waaw ñoom jàmbaar lañu trop mais amuñu ay moyens dañuy gis ka am Bargny géej ka am sendu ka am kip yow nga yor benn oto bu amul gasoil oto bi di paan amoo mécanicien xam nga war a déplacer dem fii ñun gannaaw raay léegi on est 80 000 habitants war nañu am police waaw war nañu am sapeur sax war nañ ko mën a am parce que mat nañ 80 000 habitants insécurité bi daf fi bëri pour nga naan yomb boo demee école daaru bi guddi bi comme bar yi lal ay carton ñii di jouer porno ñii di naan ñii di tox am ay bar si kaw kenn du si wax dara xale yi di fa gain di def lu n'importe quoi xam nga ici loolu bu perdition boobu bu amee yu mel nii rek dafay am ay agression day am yeneen ak yeneen day am bon état bi war na leen jàppale ñoom ñu am ay moyens pour mën a insécurité bi wàññeeku ndax yi mel nii du am waaw parce que yi mel nii bu amee te ñoom amuñu ay moyens aussi day grave parce que depuis 3 jours ñu ngi leen di woo ñoom amuñu jot pour ñëw démb bi ñu ñëwee dégg naa dañuy rawale ndaw si mu tëb miir daw waaw parce que amuñu effectif ñetti nit mënuñu dàq ñoo xam ne koñ boo xam ne xamuñu ko waaw
mun daal loolu laa gën a déploré manque de sécurité bi nekk ginnaaw raay vraiment bu ñu leen mënoon jàppale doon leen ay moyens wala ñu am police ba yooyu di fi am. non chef de quartier dañu war a xoolaat chef de quartier yi chef de quartier dafa war a am mandat parce que il faut ñu wax ñu mandat chef de quartier ñaata at la parce que chef de quartier à vie après yow tu es peinard, tu ne fais rien. xeex bi diggante parenthèse chef de quartier bi ak fi ñu doon xeexee matul 300 mètres xeex nañ 24 heures famille yi di xëccoo waxu si sax même ki gaañu doomam la kii gaañaate doomam la même bu waxul dara mu ñëw na sa doom dafa gaañu massa bu dem wala mu dem si ki gaañu fexe police jël ko pour moom sax mu nekk en sécurité parce que bu doon ne beneen famille bu am histoire la ko def heure bi fayu nañ waaw il faut ñu xoolaat chef de quartier yi ñu leen di fale ak seen mandat lan la ak seen devoir lan la ñu gën ko xam waaw waaw. est-ce que yéen bi ngeen demee police ba déposé plainte bi demaat ngeen ci moom pour expliquer cas bi nu mu demee. si kan. chef de quartier bi. non il est au courant fii village la c'est un grand village fii lu fi xew ñëpp yëg nañ ko cas bi ñëpp yëg nañ ko Sendou Minam Bargny ñëpp yëg nañ ko xam nga bon tamit boo demee si nit koo xam ne yëg na ko te ñëwul si yow nga koy yëgal loo xam ne moom yëg na ko te ñëwul si yow du am benn sens daal du am benn sens waaw du am benn sens man mi wax nii si kër chef de quartier bi laa ndekkee nii maa ngi génn ni ñëw toog fa laa ndekkee goro moom defal ndekki gratuit non yoram na aussi pour moom loolu du rôle am dañuy naan fii si mbedd mi dañuy naan guddi di naan xoolal di def lu leen neex ay étranger ay kër yoo xam ne ñi fa dëkk ñëpp étranger leen amuñu këyit du leen nit ay malien ay gambien ñëpp ci biir benn kër ñu nekk fa prostitution bi lu leen neex ñu def amul benn sécurité. maanaam bu ma gisee bu ma xoolee ba xool ci seen ay kàddu maanaam koñ bi responsabilité dafay des. waa Bargny seen bopp ñemew ñu jaar fii bu timis passé ku dëkk biir Bargny ñemew jaar fii bu timis passé waaw loolu c'est son ressort am nañu chef de quartier am nañu président conseil de quartier ñooñu aussi bu ñu collaborer ak police ñoom bu ñu soxlaa renseignement ñun habitants ñu mën leen ko wax mais ñoom bu ñu fekkee ne ñoom dañuy def laxisme ñun bu ñu leen informer tamit information boobu seytaane lay doon wala fen lay doon. c'est vrai comme mais puisque ñoom tamit defuñu ci benn jéeg est-ce que tamit dem ngeen ci mairie bi pour ngeen mën a signaler li nga xam ne moo fi xew. non xam nga maire bi comme ni ma la wax maire bi fi la dëkk maire bi bu ko waa Bargny xamee si kër gi la déparé maire bi mu ngi may gis xam na ma bu baax man El Hadj Fall xam na ne buñ ko waa Bargny xamee waa gannaaw raay jàppale ko fii la commencé daaru fii il est au courant de tout waaw xam ku dee xam na ku judd xam na ku ngénte xam na ku mariage xam na ils sont au courant de tout mais problème bi mooy da nga leen teg fenn ñu def da ngay fal nit mu defe ne moo la gën du def liggéeyam di si xool salaire wala leneen ak leneen mais man daal li mu bëgg mooy que ñun ñu am sécurité am na luy am fii si dëkk bi ñoom ñëpp xam nañ ko président de la république sax boo mati xam na ko parce que ils sont au courant waaw tey boo demee police Bargny xale yu def lii wala man mi toog di wax ñoom xam nañ kañ laa judd xam nañ man maay kan xam nañ li may def kër gu ne li fa xam xaw nañ ko mais bu fekk nañ leen jàppale si ay moyens bu fekkee ne ñoom nag defuñu seen liggéey bu ñu leen jox ay moyens léegi ni ñoom xool nan la ñuy def waaw mais insécurité bi moo andi lii parce que bu fekkee ne yow da ngay am sa 300 nga dem jënd naan di kan naan ci Bargny fii wala ci fii nii ay kii fii lañ koy daan ci mbedd mi dañuy toog di naan. amul baar mais am na kalandoo. kalandoo mooy kuy jaay te am autorisation am na fii fii li fi nekk ñoom ñëpp xam nañ ko ku nekk xam nga li fi nekk mais yooyu bu yombee mooy andi insécurité waaw parce que mënoon naan alcool bu baaxul te du jàpp sa bopp waaw du jàpp sa bopp. non amul annoncé dëkk bu ne am na borom kër dëkk bu ne am na chef de quartier bu ne am na conseil de quartier bu ne am na commission ku nekk ñoom dañ leen fal pour ñu dox seen rôle waaw dëkk bu ne am na institution bu fa nekk institution boobu mooy wax ak liggéey ak police liggéey ak préfet liggéey ak gouverneur liggéey ak présidence ñoom xam nañ lépp
xam nga état boo demee bañ na laan tey école daaru daanono wala leneen ak leneen wala géej gi yàq na bari ñu géej xam nga loolu boo koy wax yow da ngay dolli information rek mais ñoom xam nañ ko. xam nañ ko. mais est-ce que kii tamit Ramas daan na fi jaar. dañu war a am police. Ramas dafa jaar. chaque jour. kon mbokk yi mu ngi noonu dégg ngeen li mu wax dañoo war a am police mais daal pour ngeen dégg rek kaa bii nii ni mu fa demee ak itam maanaam mbirum sàngara ak mandi daal moom moo leen yóbbee li lépp maanaam moom xale bu jigéen bi ñii ñëpp dañoo fekkee kaa bi moo tax ñu sañ cee wax ndax itam xam nañu ko waa ji dafa doon fréquenté ay gang waa ji dafa doon fréquenté ay jigéen yu yaay seen bopp waa ji ay xaritam dañuy mandi te moom saa itam daanaka amul benn apport bu nga xamante ni andil na ko rek maanaam soxnaam lu dul soxnaam moo def lépp lu mu mën soxnaam daanaka moom mooy fay location mooy fay ñàngu xale yi mais moom malheureusement moom waa ji daal dafa xaw a bàyyi ko du trop bàyyee soxnaam ak lépp nag ba à la